yow ñoom ñëpp ñu ngi doon toog njàpp waaw dama bëgg nga présenté ma leen par benn ndeysaan ki may sa waajur bu jigéen mama waaw toogaay bi gisoo toogaay bi ni mu njëkkee papa ci yooyu même papa mais ay maa ngi lay nuyu bu baax a baax vraiment tey ma ñëw sa kër seet si sa doom mu di njàpp mu di spécial Korité lan nga ma mën a wax ak nag ngay nuyoo mbokk yi ñuy suivre asalaamaaleykum maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp waaw di sant ñëpp di baalu ak ñëpp waaw yàlla def mën a wax si Baye Ndiap sa doom kooku nag moom dëgg yàlla macha allah waaw Baye Ndiap xale bu baax la wax dëgg yàlla waaw Baye Ndiap yërëm nañu xam na ñooy kan Baye Ndiap lu mu am su dee benn sax ñun la koy jox toog waaw Baye Ndiap suñu gisee sax suñu xoolee sax day bëgg a jooy ndax yërmaane gu mu am ci ñun lekku dara bañu moo dañ koy ñaanal rek lépp lu mu man ren yàlla na mën déwén la ko ëpp ci kàttanu suñu borom dañ koy ñaanal jàmm ñaanal Sénégal gépp jàmm ñaanal ñëpp jàmm yàlla na ñëpp am jàmm ci kàttanu suñu borom. maman sa doom nekk ci loo xam yoon boo xam ne mën naa ne la wax bari na ci lool déjà nag ngeen di déggee yenn coow yi ñu naan seen doom dugg na ci lii seen doom dugg na ci lii lan ngeen koy yëgee rek yéen. loolu moom noonu la rek àdduna moom moo demee noonu rek waaw loolu moom ci mbiri àdduna la rek loolu du dara waaw loolu moom soo bis moom moo mel noonu rek waaye loolu du dara waaw loolu du dara. loo mën a wax si njàpp rek dama bëgg tey mbokk yi may suivre gën a sentir ne tey njàpp laa seet si. waaw njàpp moom wax dëgg yàlla nag moom njàpp moom wax dëgg yàlla macha allah dañ koy gërëm daal moom di ko sant wax dëgg yàlla doom ju baax doom ju am yërmaane ci ay waajuram doom ju bëgg mbokkam ba Ndiap li ma lay wax chaque jour ba Ndiap lekku dara baju ci kàttanu suñu borom su dee benn sax daf ñu koy jox toog wóor na yàlla billaahi wallaahi daf ñu suñuy xool dañuy xool ci kaw yenn saa dañuy xool sax jooy ndax yërmaane gu mu am ci ñun dañ koy ñaanal rek yàlla yokk ko yàlla guddal fanam lépp lu mu am rek yàlla na am lu ko ëpp ci kàttanu suñu borom di ñaanal ñëpp nag. waaw du ñàkk tamit dinaa sànni Modou yaa may xool xam nga fi ma jëm dama gis ne man Kaolack laa dëkk ndeysaan ma gis ne Sidi dafa ñëwoon seet si la sa biir kër tey ñu ne sa doom ma ngi ca Mar Yacine mais sa biige maar déjà coow li ñu naan seen doom dafa war ak yooyu noonu loolu da ngeen ko doon tuddee loolu laa bëgg a xam. loolu moom du dara xam nga diggante moom yàlla suñu borom moo koy def. waaw ànd. suñu borom moo koy def. waaw loolu moom du daal loolu yëpp mbir yàlla suñu borom la rek. waaw loolu du dara lépp mbir suñu borom la rek. waaw mais tamit ñu dem ci père mi ngi woon fu am solo père moom troisième la xam ma ñëw ci père ba pare père déjà père dinaa ñëw ci Modou dinaa ñëw ci moom de père maa ngi lay nuyu bu baax a baax vraiment yaa ngi nekkoon ci liggéey bi sax depuis boobaak léegi ma bàyyi la nga nuyoog mbokk yi ñuy suivre rek. waaw mais asalaamaaleykum maa ngi nuyu waa Sénégal gépp di sant ñëpp nag waaw di beral cant nag tamit sama xarit bu baax boobu Amady Badiane waaw ku am kóllëre la ku bëgg Baye Ndiap waaw maa ngi koy seedal te di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér ak wérle ndax waa ju baax la waa ju ñu bëgg la moom tamit ku jàppale ngóobi jàpp ngoone sàmb la waaw mais gànnaang bisaan nag gànna mi ci ndër géej paate mi ci caajaay la jaxu gaynde gi ci jàngoñ dembaam laloo boobu lalowul boobu junju yàlla laloo maalikumba sàmb kenn du dem des ginnaaw waaw dafa moom kër sàmb kan moom ndar géej moom caajaay kon nag moom daa bari bokk waaw kooku ku bari bokk la waaw waaw aja papa ndey mën na tey sa doom laa seet si mu di Baye Ndiap papa lan nga ma mën a wax ci ki nga xam ne mën naa de moo di Baye Ndiap loo ma mën a wax ci moom. waaw Baye daal dama koy sant rek di ko gërëm ndax bonk doom bu fonk ay waajuram nawloo leen teg leen place indi leen Ndakaaru indi leen Ndakaaru seen dun dara manqué wul kon danoo war a sant yàlla. waaw dañuy sant yàlla bu baax a baax te di ko sant te di ko ñaanal yàlla sa borom guddal fanam li mu man ren yàlla man déwén lu ko ëpp ci kàttanu yàlla ak yonent bi ci dooley Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ñun loolu rek lañ gëm waaw. du ñàkk rek tamit li ma laaj yaay booy bi laa lay laaj naka ngeen di dundee yenn coow yi nga xam ne mën naa ne mu ngi tegu seen ndodd ki nga xam ne moo di Baye Ndiap naka koy dundee. non coow li ay coow loolu moom soo bis la rek. waaw te ñun ay géwél lañu. géwél piir lañ nag. waaw ci ndey ak ci baay ba maamaat
waaw nun duñ def kenn dara lu ñaaw xamuñu ko duñu dund loolu waaw loolu la yàlla dogal ci noonu waaw moo tax defuñu problème non amuñu problème boobu waaw sans bàyyi laa ko tudde moo tax waaw noonu la demee amul benn problème bàyyi du am benn problème ko ma saamit nag waaw parce que dañ ko koy ñaanal saa su ne ku muy àndale dañ lay ñaanal loolu sans borom yokkute te yàlla rekk tax waaw waaw kooku mbokkama kooku dafa bokk ak moom lu bari loo xam ne nii gisee gunóor moom pour wax ko mais mbokkama mu wér nag waaw ba njiin faramaareen ba ci ngomeen gi loolu lépp moo Baye Ndiap ñoo ko bokk waaye doon koo jotul woon a wax nag waaye moom loolu war na koo dégg waaw mbokkam dëggantaan la moo tax yàlla boole leen loolu rek la amul leneen loolu rek la loolu rek la mais du leneen te di leen ñaanal rek ñoom ñëpp nag sa borom yokk leen waaw ñun amuñu xaar ma yàlla kenn waaw yàlla yokk ñëpp rek lu ci waay bëgg yàlla na sa borom jotale waaw loolu rek la asalaamaaleykum jaajëf lu baax ba mais jàpp dégg nga kaddu yu père bi wax ak yu mère bi wax tey mën naa ne c'est la famille Modou Ngom a ngi nii taxaw suma xarit moom dafa maa bàyyi mooloo mais tey ma seesi la sa kër looy wax waaye déet waay laay suma xarit nga mais waroo maa bàyyi laay non yow du ma la ba yow sama rakk nga laay kon di nga mën def fii rek di ma diini laa fi man daal laay jaxal nga ay njàpp nga doon magam lu leer waaw mais comme paa beeg mère wax nañ moo waru moon tegaat kàddu quoi dëgg fi yàlla ndax njàpp moom yaakaar naa njàpp ñëpp la dëgg fi yàlla ñu moom tàmmul sax di feeñee image yàlla xam na loolu bilaay parce que lu métti moom saway xale bi yaru na xam nga li muy def respecté na ci nit ñi tey li nga koy conseil mu ngi koy jëfe wax dëgg fi yàlla kon looloo tax bu ñu bëgg sax di feeñ affaire de internet yi wala demee ñeeg ndax moom matal na lépp yàlla xam ne waaw yenn show yi xam nga yi nekk ci town bi nan nga koy gisee rek sa raq ñu koy teg ci ndoddam waaw loolu lu ci sant yàlla rek lu ci sant yàlla bu baax a baax ndax siiw du jàmm borom loolu moom aar bu mu nekk di ci liggéey ak coow ànd njàpp ba muy xale ba tey ci la ko coow commencé topp ba mu egg fi mu taw ñu ne xam li ci aar di ko muñ di ko dund ba tax coow li déranger wu ñu xam ne lépp ci soo biis la rek aar la njàpp daanaka lu ci bari lu xew lu la ñuy ànd te mosuma cee feeñ ci dara munoon na te lu xew lu ne ñooy ànd ak fu mun dem ak programme mun dem ñu ànd mais gulet ma feeñ télé wala feeñ image di wax waaw yow moom yow mënu ma la ko bañal quoi mais yow yaa ma gën a xam njàpp yow bokk benn Kaolack bokk benn kay ngay sama rakk ju baax vraiment kon yow yaa ma gën a xam njàpp mais nag boo ñëwee def indi mel ni kon faa ñu wax waaw mais njàpp moom ni mel ni moom coow mënul ñàkk moom waaw aar la rek après day jeex quoi waaw coow li moom mënul ñàkk waaw mais di ko sant yàlla baax a baax na waaw incha allah waaw yow ñoo far sama xarit nga aw ma benn par la xam nga ak famille wi nii xam ana Modou kaay yow Modou nu demee noonu gars yi ki gën a neex njàpp nag waaw loolu gars yi dox de nenañ moo gën a saf njàpp moo gën a neex ak yooyu waaw mais moo waaw gars yi xam nga rek waaw ci affaire yi xam nga ñëw ni di korite gi nii xam nga waaw tey ni nga ñëwee ci kër gi nii waaw yëf yaa ngi nii famille bi gars yi yëpp a ngi nii wax dëgg yàlla waaw ndax Issa Dieye Fatim Penda Lat Suba be Ngoné Dieye ndax xam nga ni te ay Baye Fall lañ barke alxuraan mu ne loo waxati noonu waaw bàyyee ngi nii waaw ndeysaan tey ñëpp gërëm nañ ko wax dëgg yàlla doom jënde jëgërëm te biir kër gi kenn du ko yërëm ndax daa làq ngërëm am na jom bëri fayda kenn yebu ko barke alxuraanu karim nii laa ko bëggee mention spéciale loo may laaj noonu dafa mel ni yow tamit samp nga léegi de sa waa léegi mooy waaw non si man la centre du peuple waaw noonu gisee ba pare Sénégal lépp lu fii kii maa koy joué barke alxuraan xew yu neex yi maa koy joué boo ma soxlaat dafay ñëw vite fait la barke alxuraan yow sa mag mi yenn waaw maa ngi ñëw muus sa mag tamit yenn critique yeeg yenn coow yeeg yooyu noonu yow nga nekk ci aar xam ci lu bari nag nga ma mën a wax ci loolu rek waaw mais affaire yi noonu la yëpp showbiz la barke alxuraan tey ji aar demee na noo xam ne yaa ngi dégg ñun yàgg nañ ci lool dëgg du neex ba juddoo ba tey ñu ci aar a tax ñu bàyyi lépp dama doon jàng école jour compo ma dem tëggi falaa bàyyi aar kon loolu ñun lu aar dara mënuñu see jommal wax dëgg yàlla lépp luñ gis rek dañ waaw maîtriser nañ ko mais tax lépp luñ si fekk si rek dañu xam ne loolu yàlla dogal dëgg du neex
yaa ngi woon fu am solo rek waaw. waaye nag na nga ko na mooy booy waxam na nga ko war a ñaanal bu baax a baax. waxuma la Sénégal mais àdduna bi yëpp na nga ko war a ñaanal. parce que nit koo xamante ni yaa ngi nekk ci kaw suuf yaa ngi dégg àdduna dafa métti mais boo dee ñu xamante ni lu métti même acte bu ndaw bu ko defee mu reeloo la mu bégloo la loolu da nga ko war a sant boo dee xale mel noonu ci àdduna na ci société da nga ko war a sant xam nga di ko ñaaral nag yàlla gën a guddal fanam gën a wër a cër yi ba lépp lu mu bëgg ci aar yàlla defal ko ko sama rakk la muy lépp ñoo bokk ndey ak baay mais da nga yàgg ay morom leen da nga yàgg ay morom ndax ñun ñoo mel depuis mag dembe dalee suñu grand frère bi nga xam ne mooy Zal xam nga ko dafay newul moo tax ma taxaw sa waaye bu fi newoon kon du ma taxaw di wax waaw muy Salif kon depuis foofu ba ci suuf ñëpp ay morom leen yaa ngi dégg mooy ndeysaan mu ñëw taw respecté ay magam nag fonk leen teg leen fu teg lu mu am leen mu ngi koy bokk ñun yàlla xam na loolu lu mu am mu ngi koy bokk ñun lu ne lay def lii rek wane na ko jëlee Kaolack famem indi ko fii yaa ngi dégg tey ba tey loolu jàpp ba tey bàyyi ko saa yu xëyee mu ngi def lu mu war a def mu ngi koy def buñ ko li mu war a def mu ngi def kon na nga koy ñaanal yàlla dafa ko jàmm may gudd fan ak wér di ñaan nag àdduna di ñaan waa Sénégal yëpp nañ ñaanal sama rakk ji xam nga waaw mu yàlla dafa ko jàmm gën ko may wér waaw muy xale bu baax nag vraiment jërëjëf kontaan naa ñoo far jàpp looy tëjee rek ndax lii vraiment am na solo na yow seet si la sa kër ak famille beeg yooyu waxtaan beeg yooyu nan nga gisee rek yenn témoignage yi nga xam ne def nañ ko sa mën naa ne sa kaw waaw loolu cant yàlla parce que bon xam nga lii rek la doom di ñaan yàlla quoi ak képp koo xamante ne yaa ngi ci àdduna ngay góor di xale bu ndaw xam nga nekk ci yoon lii rek ngay ñaan yàlla xam nga say waajur gërëm la loolu dong la te jamono ji dañoo toll jamono joo xamante ne loolu la tax gone yi di rawante waaw loolu dañuy sant yàlla xol bu set la rek ndax ñoom bu ñu waxee rek mel na ni wax na waaw mu ngi noonu waaw noonu la demee waaw. mu ngi kontaan. Baye Diap la ñu seet si woon ak ñi nga xam ne moo di waa këram tey ci jourum Korité gi di baaluwaat ak ñëpp képp koo xam ne rek mën naa ne yaa ngi ñuy bàyyi xel di leen wax ngeen abonné di partager li ni mel Baye Diap ak Sénégal instant du fi am maa ngi yow ci yeneen ak yeneen nag. incha allah rabbi waaw yow ak njàpp zone ak loolu beneen affaire la loolu démb la waaw may sa mag nga respecté ma loolu nag barke maam Serap Fall waaw nga doon nit ku baax yow tamit nag yow tamit yaa ngi def liggéey bu ala dawme vraiment ngay def nga mën li ngay def lool nga jógee yow it ba Saloum ndax da nga am jom ñun waa Saloum dañoo am jom waaw barke sëñ Tom mention spéciale yow daal ca kaw ca kanam comme ñun ñëpp rek jeex na. góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wéer góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax.